salli yàlla nga dolli tedd nga waaye wasalli man te nga dolli wala ala man sa ka nga xamante ne xaasa laq na mawlidan juddóob nga jalaa feeñ na li xayri naa ñeel ku dul ñun nag sawil ti xaaj ñi borom mbañeeli wal tataxabal te yàlla nga nangu xidam yi suñu liggéey bii. Gis nga kon sëriñ bi ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dolli ko teral ak jàmm moom mi nga xamante ni war na mu làq juddoom gi nga xamante ni moom la feeñ waaye nag ñeel ku dul ñoom rek ñi nga xamante ni dañ koo bañ ay borom bañeel lan ñooñu moom du mu am lenn loo xamante ni moom la leen di jëriñ waaye nag sëriñ bi nag sàkku liggéeyam bi nga xamante ni moom lay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu yonent bi nangu ko. Loolu tamit xam ngeen ni sëriñ bi yonent bi mooy ki ko liggéeyloo raama rasulullahi min ilahi kawni abdullahi wa xadimi rasulillahi kenn ko si nga xam nga ni yonent bi moo sàkku si suñu borom bi tabaraka wa taala si ahmadul xadim mii liggéeyal ko waaw mu liggéeyal ko waaye nag liggéey naka liggéey bu mucc ayib liggéey boo xamante ni amul lenn loo xamante ni moom la ñuy si jeexi jaaxa mooy lu leer te tekk fu leer nag waaw tekk fu leer waaw foo xamante ni kenn ku si ne rek mën nga faa teg sa loxo mën nga faa teg sa loxo kenn ku si nekk rek mën nga faa teg sa maanaam sa loxo liggéey boobu nga xamante ni sëriñ bi liggéeyal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal na ko moo tax sëriñ bi wax ni mawliduhu juddoom ga muhassamun lu màgg la am gudd maanaam li ñuy wax juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam juddu la gu màgg a màgg waaye nag mubarakul lu ñu barkeel la muhtaramu lu ñu xarmal la mu ne na taasimuhu maanaam màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yan atimu dafa war ala sawi taqaddami képp koo xam boroomu jiite nga képp koo xam boroomu jiite mbooloo nga rek bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee war nga dajale mbooloo ma nga xamante ni boo leen waxee ñu dégg la ñu ànd ak yow nga dundal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag amul benn tant boo xamante ni dinañ ko tantal si kaw suuf guddeem googu te du fa teg tànkam moom si jëmb wa kafallahu muminina alqital wa kana allahu qawiyan asisan waaye tegtale rek ni yonent bi amul benn tant boo xamante ni des na ko tantal te du fa teg maanaam ab tànkam waaw si kaw nag ñu tante ka na yonent bi bëgg ñu tante ka te mooy lii ñu sëriñ bi di bëgg a leeral mu ne nag taasimuhu bi sunnati mooy ñu màggal ko nag si sunna yaquduna dinañ womma nag lil jannati ba àjjana bi bokk na si moom nag màggal googu ñu koy màggal si sunna istiyaadul minnati mooy dolliku xéewal si ñun li muxlisin ñeel sellal ñu muazzami ñeel màggal ka képp ku koy màggal si sunna loolu mooy lan la sa jiitu mooy alquranul karim ndax lépp lu ñuy defal nit ku baax rek la sa jiitu mooy alquran mooy di si jiitu su ko defee nag julli si yonent bi waxtaane ay jaar-jaaram ay jàng xasida yi sëñ bi xasida yi mawlid yi nga xamante ni sëriñ bi def na ko yaatu na lool yu mu def waaw bokk na si xasida gi nga xamante ni moom lañ leen firil muy jas bu mawaahibu muqaddimaat ñetti xasida yooyu sax wax dëgg yàlla maanaam guddig yonent bi dañuy sopp lool nit di ko durus sax nag donte dafa dem sa daje ba ñëw di ko durus këram moom man nga am lu bëree bëri nag waaw man nga am lu bëree bëri waaw su ko defee nag màggal gi si sunna moom la sëriñ bi wax waaw neen ko màggal maanaam si sunna mu ne fa man yu asim képp ko xam màggal nga ko nag mawlida maanaam mooy ngën gi maanaam ak juddoom waaw mooy guddi ngën gi
yonent nabiyina te mooy yonent yàlla bi baabil huda mooy buntu jub mu ne nag fala yu asabu defu la xisaab xadan ëllëg faxtari man def na la xarmar wa asami te màggal la gis nga ko kon képp koo xamante ne màggal nga juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy guddi ga yonent bi nga xamante ni mooy buntu njub mu ne bu ëllëgee kat kenn du la xisaab yow te def na la ormal def na la màggal kon gis nga ni kon màggal gi lu am solo la kon war na képp ko am suñu borom dogal na moo tax naar yi daan wax naan maanaam guddi yonent bi màggal gi biddaal ak yooyu yëpp ñoom dañoo xamul rek moo tax suñu mag ñi wallahi la sim raw naan leen bi yàgg fi mu toll nii ñu ngi koy tàmbale di màggal ñoom ma ne kon ñoom suñ bi dañoo maanaam jaan dafa dew dafa maanaam dafa jaar ba romb ñu nekk sa wettit wa ñoom sëñ bi waaw kon sëriñ bi moom ba muy wax ni màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu war la booba ñoom xamuñu woon loola kon léegi ñu ngi doog di xam ne kon ñoom dafa war sëñ bi moo tax tardé lan de waaw ñu tardé lan sëñ bi waaw ñu tardé lan sëñ bi waaw sëriñ bi wax ni nag fa man yuasim mawlida képp koo xam màggal nga juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayril baraya mooy ngën gi mindeef ahmadata mooy ahmad faka sahidin sahida min ngeen nga rek ku maanaam ku teew woon maanaam badar bi xayri waxami si lu dul def le mu ne képp koo xamante ni màggal nga juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xamante mooy maanaam ngën gi mindeef te mooy ahmad mel ni ngi yow sa jëm bopp maanaam sahid maanaam mooy ñi nga xamante dañoo teew woon badar te faatu ñooñu la ñuy wax sahid mel nga ni yow ku teewoon badar doon dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw dina ko wax sax sa ma bind bii di ñëw waaw kon sahid rek jar na ko sëñ bi waaw kon màggal gi ndekete maanaam lu am solo la sëñ bi waaw man damay wax ni sëriñ bi moom gis nga lim am lépp boo si génne woon li si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara du def si moom sëriñ Tuubaa dara du def si moom waaw kon la may wax rek maanaam mooy nañu góorgóorlu bu baax a baax si lu mel ni guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwatee ñu gisu góorgóorlu bu baax a baax donte nag ñu ngi koy def waaw donte ñu ngi koy def waaw ndax nag sëriñ bi moom li mu wax dafa leer nee na mbooleem li ma am rek man ko amee si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam koo xamante ni dafa wax ni nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani lakka wadihatun abad mu ne sama bakkan ak sama diine sama ñoñ samay doom sama dëkk ba lépp yëkkati naa ko dénk ko suñ borom bi tabaraka wa taala te suñ borom bi tabaraka wa taala loo ko dénk mu ñoom moo tax gis nga sëriñ bi dëkk bi ba jëmi tey ji moom maanaam day ñoŋ rek waaw day ñoŋ rek li mu wax ni tamit moom lépp lu am rek mi ngi ko amee si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam si tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni kooku nag moom ci jëm boppam kon lay war rek maanaam mooy bu bisam ñëwee booleem donte da ngay miraasu sax nag donte da ngay miraasu war na nga miraasu ngir lan dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ni nga xamante ni kat noonu la ñuy farloo si màggalu sëriñ bi bu ñëwee noonu la ñu war a farloo si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee ndax nag sëriñ Tuubaa mi nga xamante moom la ñuy màggal lépp li mu am rek mi ngi ko amee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi mooy jëwriñam sëñ bi kon kooku moom kenn waru kaa yebale kenn sëñ bi waaw kon la sa jiitu rek maanaam mooy fexe ba yonent bi bisam di jag waaye bisu sëriñ bi tamit maanaam di jag sëñ bi waaw ndax bu bisu yonent bi jagee rek mel na ni bisu sëriñ bi jag na waaw bu bisu sëriñ bi jagee tamit jagee tamit mel na ni bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sëriñ bi ak yonent bi xarfan bi xarfin lan waaw kenn mënu leen a taqale sëñ bi xarfan maanaam bi xarfin lan waaw su ko defee nag kon xam naa incha allah ñu li ñuy wax rek ñu réfléchir ko rek su ko defee daal di yëkkati ñu doon salli yàlla na dolli tedd nga wa sallim te mu dellu la ala man si ki nga xamante ne asa laq na mawlidan juddoo ba jëlaat goo feeñ na da xayri naa ñeel ko dul ñun nag sawil xilaa kay boroomuk
mbañeel gi wala taxabalta yàlla nga nangu xidami suñu liggéey bi waaw mawliduhu juddoom ko muassamun lu màgg la mubaarakun lu ñu barkeel la muhtaramun lu ñu xarma la ta'zimuhu maanaam màggal ka yan atima dafa war mooy dana war rek ala sabi taqaddami képp koo xam ne boroomu jiitu nga ta'zimuhu màggal ka nag bi sunnati si sunna yaqudana dinañ woo man nag lil jannati ba àjjana fii bokk na si moom màggal ga si sunna nag isdiyaadul minnati dolli ko xéewal li muxlisin ngir sellal nga muazzamin kadi maanaam ku ñu màggal fa ma ñu asi mawlida képp koo xam màggal nga maanaam juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nabiyuna babil huda yonante buntu njub fala yu xaasabu xada defu la xisaab ëllëg fa atariman def na la xarmar wa asami des na la màggal fa man ñu asi mawlida képp koo xam màggal nga juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xayril baraya muy ngën gi mbindeef nag ahmada ta muy ahmad fakka sahidin sahida mel nga ni ko ku maanaam ku teew woon baddaran bi xëyri waxam si lu dul def la képp koo xamante màggal nga ko rek mel na ne yow sa jëm bopp maanaam teew woon nga badar doon jàppale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla na suñu borom defal dégg ak topp di bokk si ñi nga xamante ne inna allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana suñu yëngu suñu dal suñu faatu suñu dekk suñu lépp yàlla bu gën mbirum sëriñ bi ñuy roote sëriñ bi di sotti sëriñ bi fi ñuy roote du fees waaye fi ñuy sotti tamit ñuy roote du jeex waaye fi ñuy sotti tamit du fees in uridu ila al islaha mastatahtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.